Wure ba dem na kang ndeysaan mag du fanaan àll de daa mun a guddee rek ndeysaan sama gaay combat final le 3 décembre 2023 ici à Mbassis Lop waaw waaw Djidjack Djilass Marodi Marodi à droite Djidjack Djilass à gauche a cakon noonu la demee pelelum woy fa bakay Djidjack Djilass a foxan vite fait bien fait kene ma am waaw waaw Djidjack Djilass Petit Allemand Mbassis premier quart de finale ci Mbassis Lop Djidjack Djilass Petit Allemand Djidjack Djilass Petit Allemand Djidjack ak Petit Allemand rëpp na Djidjack ak koy jaay doole Petit Allemand bañ na Petit Allemand Djidjack Djilass ama Petit Allemand ay kambe Facebook Baye Kambe ma wa Facebook Baye Kambe ma wa Facebook waaw waaw ay njom
aja ay 017 waaw 017 lagi toj position ay 017 Cheikh Modou Baye Cheikh Djijak daan na RTS Djijak daan na RTS Djijak en finale encore cette nuit Djijak daan na RTS jël bu set wecc nga am Gandia Mané ak Bat Internet diggante Mbouné ak Mar Quel jël le technicien
le technicien Badara internet waaw waaw le technicien de la lutte traditionnelle le technicien de la lutte traditionnelle waaw waaw xale bee mën a bëre barke alxuraan xale bee mën a bëre xale bee mën a bëre le technicien de la lutte traditionnelle waaw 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 mais xale bi mën na bëre ay waay waaw waaw diggante Falto lool bi muy bëre ba Ndiol bi daan na Falto Ndiol bi daan na Falto Ndiol bi daan na Falto aja final poids léger diggante Kor Baro ak Djidjack Djilass ici à Mbassine Lô final poids léger maa ngi noonu diggante Kor Baro ak Djidjack Djilass Kor Baro ñu gën ko xam ci Marodi bu Mbassis ak Djidjack Djilass ñooy sëgg noonu final poids léger fii ci Mbassis Lô Alliance Marodi Mbassis ak Djidjack Djilass diggante ñaari village yooyu noonu histoire bu yàgg la diggante Mbassis ak Djilass ànd bu yàgg la tey ji ñëw tey fii nii ci Mbassine Lô di finalu waaw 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 Kor Baro jël na ko ay Djidjack jël nii pour Djidjack tey ñaari drapeau ci bis bi ay Djidjack Djilass ñaari drapeau ci bis bi ay mashallah xale bi la mën na bëre ay Mamadou xoolal ma lii rek ay Djidjack final poids lourd final poids lourd diggante Badara internet ak At bu Combi